waaw mu ne jëmm suñ ñàkk solo si ci wetam rek moo tax rek soññ bi mënut a ñàkk ñu moo tax waaw ne li tax bëggu ci woon dal di genn kàddu nag kon day mel ni dama am lu ma xebet ci taxawaay bi ak tolluwaay bi waaye alhamdulilah sama xol sedd na guy sama xel dal na bu baax a baax kon li nekk fi man rek moo nekk fi yéen loolu moo taxoon ma jàpp ne jarul ma di ci dolli benn kàddu kàddu gi moom gannaaw sëriñ bi moom mooy sunu lépp mooy sunu biir mooy sunu biti mooy sunu tey mooy sunu tey ëllëg xalaatunu sunu lenn di ko génn du tey du ëllëg am na kàddu goo xam ne baat bu ma waxoon fii keroog ci guddi gàmmu gi rek mooy almasuliyatul kubra te mooy responsabilité bu mag bi nga xam ne moom la ñu Sëriñ Tuubaa bàyyi masuliyatul kubra boobu nag inna aradna al amanata ala alsamawati wal ard fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kaana zaluman jahula waaw innahu kaana zaluman jahula waaw yuadibu llahu almunafiqina walmunafiqat wa yuadib almunafiqina walmunafiqat waaw foofu la bëgg mu egg waaw walmushrikin ma egg ci ba mu egg ay waaw walmushrikin yuadib almunafiqina walmunafiqat والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات noonu kon mooy ay nee na sëriñ bi foofu rek lañ ko mën a jël dama wax nu jéem a xam sëriñ bi comme sunu kàttan sunu kàttan sunu kem kàttan nu déem a dund sëriñ bi sunu kem kàttan ma xam ne nag am naa yaqin ci ne amaana boobu bu ko sëriñ bi yenuwut menn mbindeef du ko yenu loolu laa xam man loolu laa jàpp moom lay dund tey ci dunduk àdduna gi ba ca dunduk àllaaxira gee nu jëm loolu rek laa jàpp amaana boobu rek kon masuliyal kubra boobu nga xam ne yéen a taxaw taxawaay bii nekk ca di ko xamle di ko dund bëgg nun ñëpp nu dund ko kon am alhamdulilahi rabbil alamin jërë ngeen jëf gannaaw nag sëriñ bi masuliyal kubra boobu nu bàyyil kon mel na ni fàggul nanu fàgguteef lu mat sëkk dara di kon nag nañu ko jéem a xam rek di ko jéem a dund àdduna nag mus sa jàkk wala nii la mas a mel mbaa mu yées ko fii nu toll nag fi nu toll nag yaa rekk fi nekk immal hidaaya mooy benn ñu jub wa imma inhiyaarul insaniya wala doomu aadama yi lab daanu ci suuf loolu rek la sëñ bi nag foofu rek la de dafa boolewul dara ak boromam ba mu jógee biñ ko gisee bañ ko noppee gis ci loolu rek la de
kon nag moo tax ma wax ne amaana boobu bu ko sëñ bi yenuwut ci mbindeef yi jaamu yàlla yi kenn yenuwu kon nag ndono laa ngoog mooy sunu ndono ak lun ñàkk solo ak lun doyadi ak lun xamadi ak lun réer ndono laa ngoog nan ci jéem sunu kem kàttan rek la ca des sunu xel dana ca dal ngir sëriñ bi kon sëriñ bi moom fàggul nañu lépp ne kàddu yooyu naru ko woon sax ndax wax nañu ci lu bare bari ci li jëm ci li mu waxoon ci gàmm gi ci lu jëm ci jikko yeeg yépp ak tolluwaay bi nga xam ne fi lañ toll nii maam ci xel mu dal bu baax a baax gën cee dolli ko yaakaar ju rëy te xam fi ñu toll ak fi ñu nekk mu xam ne wóor na ma ne li nekk fi man rekk moo nekk fi ñoom ñépp walla mu nekk ci ñoom sax lu ko kon loolu yi rekk la noo ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax di gën a feddali nag rekk suñuy laxasaay fas yéene ko ànd ak yéen ci biir ak ci biti du yeesal sunu jaayante ci sëriñ bi di leen ko seereel bu baax a baax a baax bu fas yéene ko ànd ak yéen ñaan gi nag mooy tawfeex ji ñu am tawfeex ji ñu am ci sëriñ bi sunu borom boole nu ak sëriñ bi tawfeex ju rëy jooju di naan noo guñ noy tawfeex googu di dolliku ci nun loolu yi rekk mooy ñaan gi sëñ bi nag gën noo gàttandu gën noo amotal boppam loolu yi mooy ñaan kon ñi ngi leen di sant bu baax jërë ngeen jëf sant nañ leen gërëm nañ leen sunu xol sedd na sunu xel dal na sonn ngeen nu te li ñuy jariñ tey ak ëllëg jërë ngeen jëf yéen sant bu baax ñu ñëpp it ñi ngi lay sant bu baax Mbacke di ñaan nga yàgg fi lool rek waaw ñaan ñëpp a ngi ñaan yàgg fi Mbacke yàlla nga fi yàgg lool te wér lool asalaamaaleykum wa rahmatullah